kii nag mooy Lisa bu un café avec salaamaaleykum yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku un café avec te Lisa nekkoon si. baal ma àq. baal naa la. yàlla boole baal. fekk ko ay at yu bëri. amiin. ñoom ay doom yu bëri. pourquoi ay affaire doom munoo toog rek ba doom ñëw. lii loolu. loolu yaa dama bëgg dem de. dama la koy wax fii léegi dama bëgg ma wax maman. maman tu es belle. maman oui papa. genre yooyu noonu dafa ma neex. tey nag Lisa la ñuy waxtaanee turam dëgg-dëgg di Mame Diarra Thiam juddoo fii nii ci diwaanu Sénégal Dakar Mame Diarra Thiam nag mi ngi bokk fi ñuy wax Njum Halpulaar la ndax lu ko dugal si biir nag série ak mannequin laan di expliqué moom nag depuis mu nekk xale musul yaakaar dina nekk mannequin wala musul yaakaar dina nekk actrice waaye nag dafa am un jour benn mariage tantam mu bokkoon ci li nga xam mooy hôtesse yi képp ku daa dikk rek ne ko yow mii yaa ngi niroog li nga xam mooy mannequin est-ce que doon defi loolu noonu moom nag mun leen non man dama timide musuma bëgg affaire yooyu noonu mën nañu wax ni Mame Diarra Thiam kon loolu noonu musa nekk rêve wala musa nekk li nga xam ne nag moom mooy ay xalaatam waaye un jour nag ñu boole ko ci benn agence dafa dem bi ma fa demee nag moom mii di Lisa nag saisir ay sens ñu daal di ko jël ndax dinaa leen nag taayam moo ko permettre ba pare dafa rafetoon. Same goes broad. bi mu demee foofu nañ jël ko pare ci la commencé na bokk nag ci benn élection bu ñuy wax Miss Renaissance mu daal di jël nag élection boobu di Miss Renaissance ci la commencé défilé nag ci yenn podium mag yi di ci benn Fashion Week Sida Vision ak yeneen podium yi nga xam daana fa défilé moom mi di Lisa lan moo tax mu dugg un café avec nag mën nañu wax ni Katissimer Diaw moo ko invité woon fii nga xam ne nag moom mooy benn fête bi doon def ba mu dikkee nag kii di Leuz bi nga xam moo nekkoon producteur café avec daal di ko gis ak Boubacar rôle bii nga xam mooy rôle Lisa après mu daal di ko d'accord ay wax yow sa problème moom mooy ni que da nga bëgg ay classe ay niveau loolu moom mooy sa problème yow actuellement nii waaye sa bopp. yàlla de moo njëkk a bindee noonu àddina moo may kii xañ ko ne def kii baadoo la def kii nit bu am maanaam VIP am teranga ku mel nag na nga kalaamee yàlla nit bu dee baadoo la day xam boppam te ut si moromam yi waaye doo ne baadoo la di xëcc feneen di ñotti. classe yi yëpp maanaam ci biir école bi la nekk. cours de récréation moom faaw ñu daje fa moo waral faaw ñuy jaxasoo. waaye récréation bu jeexee ku nekk dellu sa classe. sama classe sama niveau la mais yow sa classe yow xam naa ni da nga tricher ba yegg foofu. uy ma balaa ngay dem fii boo fi ñëwaatee doo ma fi fekk damay déménager kon loolu mooy bu fi dagati sa tànk. bi mu demee nag daal di ñëw si série bi nag daal di cartonné waaw yéen ñëpp xam ngeen ne Lisa moo nekkoon série boobu moo ko doon roube maanaam moo nekkoon deuxième femme ki nga xam mooy Boubacar Diallo maanaam Bobs nekkoon si wujju Katissimer Diaw doon roube bu baax a baax li nga xam mooy série boobu noonu jamono jooju nag Lisa moo téewoon ba Sénégal bi moom ak Katissimer waaw mu rafetoon nekkoon benn teint noir boo xam ne nii macha allah ñëpp ñoo ko doon bàyyi xel série bi mu jonge woon lool nag ñëpp daal di ko apprécié woon maanaam mën nañoo ne sax bandi la bu ñëpp faraloon ndax jongeem élégance am ak li nga xam ne aussi nag moom mooy dégagement bi amoon série bi waaye nag benn moment mu daal di sëyi fi nga xam mooy extérieur depuis doot nag kenn gisaatu ko kenn xamul ci li muy dox maanaam mi ngi fii ñu besoon diwaan Sénégal mais dafa wàññi li ñuy wax nag mooy série yi ak wàllum défilé mannequin yi kon mën nañu wax ne Lisa nag sénégalais yi ñoo ko namaat pour ñëwaat si écran yi lan moo tax mënuñu bokk série yu bees yi Evenprod wala Marodi Yes Dakar wala Pikini wala yeneen production yu mën doon rek gars yi bëgg nañu ko gisaat ndax bëgg nañu gisaat mu ñëwaat si kanamu sénégalais yi joué waat li nga xam mooy série xam nga dañuy wax rek chaque chose à son temps j'ai été mannequin par si nekk si série yi nekk si écran yi chaque jour tout le temps presque 2 fois par semaine léegi nag benn instant loolu bu ñu ko paree dañuy dëgg mën laat leneen léegi chaque chose rek nit daal loo toll rek macha allah nga def ko waxuma nag bàyyi naa écran yi mënuma wax loolu yàlla rek nga xam ne am ëllëg mais maa ngi sama coin daal di sëy bi ba pare nekk si sama ay projet non un café avec nag je pense que vraiment saison yi jeex na waaw saison yi jeex na def nañ ko léegi bientôt mu am 7 ans bu mu arrêté mine de rien voilà léegi ku nekk mi ngi si beneen domaine ñii ñu ngi sama classe gi ñu ngi denk ñu ngi sëy mais nekk aussi si seen benn domaine bu privé di liggéey di entreprendre daal macha allah.
reetaan damay ree des fois ma tax sama gémmiñ ma ne ay waay lu yëpp def naa ko fi reetaan mais bon yàlla bëgg sénégalais yi nag macha allah ñoom dañu baax buñ ko defee ba tey ñu ngi jàpp ñu ngi wax lu rafet waaw bëggoon nañ ko torop waaw ñu gëm ko rek ñu def si fula ak fayda gëm ko rek voilà ñu gëm ko rek su nekkee seen passion ñu def si fula ak fayda ñu gëm ko gëm la ñuy def su ko defee rek yàlla danañ leen si jàppale may leen si ndam incha allah. Lisa Mame Diarra Thiam tey moom la ñu indiloon pour fàttaliku la wax ne nag benn actrice la woon benn mannequin la woon bu nekkoon fii si diwaanu Sénégal ñëpp bëggoon ko lool macha allah doon cartonné jamono ji nag mi ngi fii nii ci diwaanu Sénégal mi ngi dema ko ñëw rek waaye mi ngi si jàmm bu baax a baax. te foo nekkoon ba léegi. mais dama demoon julli ji. maa ngi lay woo boobu ba léegi doo wóoyoo. dama dem nekk si jumaa ji di wuy téléphone bi. nga bippé man sax. ban bippé. ana xar bi indi nga. xar baa ngi ci suuf. ñëw na rëy na. rëy na am na béjjén. am na génn bu gudd. génn pour lan. waaw si la nag xar lan day am génn bu gudd. ak béjjén waaw pour ci jour tabaski. lii laay lakkee yow. mais Lisa lii. ku nekk ak sa façon bàyyi ma de man lii laa yëg. amoo yére wolof xanaa. am naa yére olof. mais lii laa yëg lii laay lakkee sama yàpp bëgg damay sol yére olof di lakk yàpp muy lakk di ma sonal di ma encombré lii laa bëgg lakkee sama yàpp ak samay talon bu ma sonal de xabaar si nañ dem rey xar. yaa koy rey. doo xaar tuuti man nag nooy. dañ dem bàyyi sàmm jàppale la dañ dem. xanaa kay moo wàññi écran yi wàññi li nga xam ne aussi moom mooy télé yeeg ak yenn yi nga xam ne mooy média yi moo ko wàññi baax a baax waaye mi ngi si jàmm sama gars yi di leen jox dig daje incha allah ci beneen fàttaliku beneen daanaan ak beneen artiste incha allah. waaw man yu bëri mun ma ko wax mais peut-être jour dina toog ma expliquer fu ma jaar ak yu bëri yenn proposition yi nga doon am nit ñëw wan ma kër jox la appartement ne dama la koy may. dëgg la ne ok. kon xaaral ma sama waa kër ñu toog ñu ne non yow laa ko may loolu mooy tey sama la ko mayee dina 2 heures mën a jot mën naa fa añee mën naa fa wekk mbubb après ñu commencé ci ma man jamais delloo ko dëgg la sama kër fii man sëy moom fii nga jëlee te noonu la demee macha allah yu bëri parce que tey soo nangu woon loolu après nit ki da lay takk buum dëgg la de di la chantage dem ba après tey xool soit mu génne sa kër wala mu wax la loo xam ne mënoo ko bañ parce que bañ nga ko la génne nga perdre sa valeur perdre sa dignité ci ay affaire non loolu mosuma ko jaayoo mën nga toog bañ a añ sax génn mais da ngay diñ nga reer bañ a reer génn diñ nga añee sombi wala li nga reeree ceeb. mais loolu na sa biir ay tentation yoo xamante ne bi nii. loolu yëngal ni peut-être am nañu nekk koy si kàpp si de si joué. bu fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàttee aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.